waaw kay sëriñ bu dee sa laaj bi nga laaj damay baamtu laaj bi ngeen ñu dégg tontu xam li ma bëgg a wax da nga wax ne ndax kilifa diine sañ na lii ngay bëgg a laaj noonu nga ko waxee daan ne waajoo xam ne daa am ku ko wax ne daa bëgg doomam bu jigéen bam ne ko danaa la ko may bis sàngam sax daal ne nag na dem ci sëriñam waxtaan ci ak moom sàkkul xale bi ñaan di ko ne ko sama doom sàngam kat laa bëgg muy diw sàngam sëriñ ba ne ko lu tax nga di ko may daal di wut lu gura may ko boppam moom ngay loolu ndax daggan na bu ma déggee ni nga waxee laaj bi ni nga ko jëf baat yi nga jëfandikoo day mel ne ndax daggan na sëriñ boole fekk déedéet maanaam laaj bi ñaari diggante yu xaw a sew la ñaari diggante yu xaw a sew la bi ci jiitu mooy lii sëriñ bi daf dëgganut ci moom waaye nag am na lu mu doon def mu dagan ci moom loolu mooy lan li dëgganut ci moom mooy li dëgganul ci benn mbindeef te mooy lan waxaale ci kaw waxaale moroom wala labat ci kat labatu moroom jullit ab jullit buy labat soxna borom bi saal dajaa tegoon ne ida rakina wa taqaaraba moo yéntu daa waxoon alayhi salaam ne benn jullit bu mu labat soxna yëg na mbokkum jullitam mu koy labat laa yaxtubu ahadukum ala xitbati axi ne kenn ci yéen ngeen baal ma ne kenn ci yéen bu mu labat ci kaw labatu mbokkum jullitam laa yaxtubu ahadukum ala xitbati axi même naka noonu ab waxaale it nag sa mbokkum jullit di labat soxna ba nga yëg ne jege nañ ndax kaddu àgg na ca kilifa ga ba kilifa ga dikk ko boobaa jege am na boobaa dëggal ci benn jur muy dugg kàddum kon loolu moo tax lii nga wax doon lu araam ci sëñ booba ndax ginnaaw borom kër bu mooy kilifa ak doomam te joxe na kàddu ba noppi moom sëñu ci woon a amaat benn xalaat ba di ko xañ kooku di ko takkal boppam loolu moo dafa xaraam amma bu fekkee même ak waxaale na loolu demee comme nit ku ñëw di waxaale ci biti bëgg a jënd dara xaaj ci pré kene xaaj pré ñu waxaale ba xaw a jegee tuuti dagganul ci beneen julli mu ñëw di dugal kàddoom di waxaale li ci dagan nag mooy fekk borom sa orma dañoo tàggale ne masala boobu ni yéen tamit bu kenn labatu mbokkum julli te mooy mbokkum julli boo xam ne wér na la ne wala boo koo xam ne wér na la ne amul kafaa a digganteem ak soxna si waaw bu ko takkee faasiq la man yatajaaharu bil kabaa'ir mooy def bàkkaar yu mag yi di ko manifestoo te tuubu ko kooku faasiq la faasiq nag bu boobaa am nañu wax ne muy labat nga dikk di labat yow itam booba lislaam du ko bañ xanaa mu doon ne ka muy labat day faasiq xane moom jigéen ja muy labat moom ñoo bokki jikko buñ bokkee jikko daal bokk di ñu baax sa ñëw caa dugal sab labat buñ jegee buñ bokkee di ñu yées tamit orias bi la sa ñëw caa dugal sab labat amma fekkee ne jigéen ji daa bokk ci tànneef di ko sàmm te jub te dëgg lool mel na war a mel góor ga nag di ko xam ne moom tubaarkàlla boobaa am nañu wax ci xolbaa ne sañ ngaa dugal sa baxaale waaye boobu sax taxumaa jóg waaye daal kon labat ci sir bi labatu mbokk bu mu ci woon dafa xaraam bi ma tax a jóg mooy nit ñëw di la gaaral si kilifaam kum bëgg a may doomam kilifa ga wane ca xemem téef loolu moom dagan na waaye nag na fekk nag mu yëg ne ak jegee amul mu yëg ne ak jegee bu jegee xasee bam rek day araam ndax hadis bi mu wax sànq loolu ñu wax nag ñu ngi ko teg ci xissab denc gi Seydina Muhammad alayhi salaam yonent bi denc Sayyidatuna Hafsa doomi Seydina Umar ibnul Xattaab radiyallaahu anhuma Hafsa borom këram di Xunays ibnu Xusaafa dafa faatu bi mu faatoo Hafsa amul borom kër Seydina Umar ñeewantu ko lool ci wéetaay wi ba jëmmi jamono mu dem gisee Seydina Usmaan ibnu Affaan nee na ma gaaral ko Hafsa ne ko damaa bëggoon de nga xool sama doom ji Hafsa bu la juboo ma may la ko soxna Usmaan ne ko waaw muñal ma tuuti ba ma xool ba xam ma xool sama programme Seydina Omar nee na ma toog ay fan ay guddi dajawaat ak moom mu ne ma la nga ma doon waxee seetantal naa waaye yaakaar naa daal bay boo ñu seet keneen rek ndax man amuguma passeport takk soxna gëni loolu mi ngi Sahih Bukhari yi Seydina Omar nee na maam lu ma naqari lool ci li ma wax ndax jàppoon naa ne jullit ne yow doy loo la ci doomam proposé doom danga ko war a jël ne ma dem jàmbat ko yonent bi mu ne ma yatazawwaju Hafsata man huwa xayru min Usmaan ne ma ku gën Usmaan dana takk Hafsa wa yatazawwaju Usmaan man huwa xayru min Hafsa ku gën Hafsa sa doom it Usmaan dana ko takk nee na wax ji xaw maa jaaxal waaye tuxuma laaj ko lu mu bëgg a wax damaa génn rek dem ne ma génne damaa jawli ci Abubakar Seydina Abubakar Siddiq ne ko waaw bu la neexee de xanaa nga xool sama doom ji de Hafsa bu la neexee ma may la ko ndax
gaaral na ko Ousmane waaye daa mel ne gërëmut bëggut daal te dafa wanaa ci ma naqari lool Seydina Abubakar wax ko dara dana ci yàlla rek Omar nee na ma am ci naqar wu raw wa ma amoon ci Ousmane ndax moom waxuma dara daf ne ci yàlla te Ousmane lu bon bon nee na ma sax mënuma koo takk daal am naa ci ngànt Seydina Abubakar damaa waxut dara nee na ma dem toog tuuti ab diir yonent bi yónnee ci man daal di labat ci Hafsa ne da koo soxla soxna ma may ko ñu teg cab diir mu jëlaat doomam Ummu Kulsum may ko Ousmane mais ci laa soog a dégg wax ci ne kon ba mu naan ma ku gën Ousmane dana takk Hafsa boppam la jublu ba mu naan ma ku gën sa doom ji Hafsa Ousmane dana ko takk it doomam Ummu Kulsum la jublu nee na Seydina Abubakar ne ma waaw xanaa bis ba ma waxee mbiri Hafsa ma bañ laa tontu day booba amoon nga ci loo naqari mais ma ne ko bu baax sax mu ne ko ne boo daa fekk ma jotoo dégg yonent bi doon ci wax dara doon tudd Hafsa daal mel ne mi ngi ci am ci ay xalaat te bëgg moo na leeral secret ndax xaw ma fu mu cay mujj moo tax waaye bu ko tëkkutoo man ma takk ko loolu li nga xamante ne boobu kon mooy ndeke nit sañ naa gis góor gu ko doy mu dikk gaaral la doomam wolof na da ngay si moom danaan boo ko defee dañ koy xeeb ak da nga koy sànni dama fu mu jëm fekk déedéet gis góor yooyu yëpp ci saytu gi ma wax ci la bokk arjal xaw ma sa doom jigéen yaa ko war a saytu ni mu amee sañ-sañ yu bëggante ni nga amee sañ-sañ yu bëgganteel ko wutal ko koo xam ne jàpp ngeen am nga ci yaakaar nga dikk gaaral ko léegi nag ki nga dem kilifa gi nga dem di ko gaaral ne ko diw damaa bëgg sama soxna doom sànni dafa ko bëgg a may diw sàngam taxay na diw moom yëgagul mbaa boo jegee gàntu na moom kilifa gi am na sañ-sañ ne la may de soxla daa ko comme nii mu demee fii doon fii yonti waxutoon dara kii ab sax waaye nag fekkee nag kilifa da ngaa ñëw ne soxla doom sàngam kat daa ko may bëgg a may diw sàngam wax naa ko ba d'accord na boobaa jege na daanaka say fas na boobaa kilifa gu mu doon sañetu ta fànq loola ngeen di ko takk ndax lan labat ci sa labatu mbokkum jul yonti bi da koo tere xanaa muy ci masala yi ma waxoon muy diggante faasiqun wa mutadayyina góor goo xam ne dafa ab kàccoor ak jigéen jox dafa ñoŋ lool am diine loolu ñu yëg ne bu duggee ci sëy ba mën naa perte lu bari ci diinam boobaa am na ci xolamaa ñu wax ne nga rox sab gal sañ nga ko wolof nag moom day tëgg xaayi day yàq day naan moom góor dëgg day jamaale góor dëgg day jamaale ne soxna soxna fi ko ca genn kàddu jurul dugg fekk déedéet ëpp naa def xanaa muy kàddu goo xam ne àggugu fenn comme kàddu goo ne diggante gone ak morom ma nga xam ne moom loolu xaaliban takkante mën na caa bañ am dañuy ànd ñoom ñaar rek def seen yëfi ndaw xëy na waaye fasoogul loolu waaye bu kàddu xase baa ngi ci kilifee daal suñu taw dugal sa kàddu di jamaale moom wala taala axam bi sawab ndeysaan waaleykum salaam wa rahmatullah waa kay tubarkalla am na solo lool ndeysaan waaw xam naa mbokk mi wax ne dafay laaj ci xasida gi mu doon jàng te njàng bi am solo lool ak a neexoon ñuy jàng xasida ñëpp di ci saytu teggi ni di xam xasida gi wax ji fa mu jëm ba tax nga mën a li ñuy wax uslubul jasad maanaam yaram dafa am langage bu muy bu maanaam daal day mel nit ki lu muy wax am na nu yaramam war a mel am na nu kàddoom war a mel ngir wax ji dëppoo maanaam melokaanam dëppoo ak la muy wax waaw daata mu gaaw a tasir maanaam mu gaaw a jeexital ci nit ki lool waaw xasida gi suñ bee ko def tënk ko ci watarjuna min allahi am lu ngeen yaakaar ci yàlla mu indi ci widaadi liman fi xurbati xaada maxraja bi werdin azimin baxda ma kuntu muxraja mu ne sama cofeel jëm na ci ka nga xamee ne ci bi ma nekkee ci tuburanke gi tukki bu metti bi ci la ma sottile ay maxraj mooy ay génnuwaay ay solution bu ñu ko mënoon wax ci wérdu bu màgg bu ma jox ginnaaw boo xam ne dañ maa exilé dañ maa génne fi ma dëkkoon mu ne tawassaltu bil muxtaari fi xaali xurbati ila man kafaani kulla man kaana muxrija ne ci yonent bi laa jaar ci waxtu bi ma nekkee ci tuburanke gi ak tukki bi ci yonent bi laa jaar di tawassul ngir jëm ci yàlla mi nga xamee ne moo ma fegal pexem képp koo xam ne doon na ci sama génn dara génn gi ma génnoon réew mi daane raditu anil qahhaari jalla jalaaluhu maa ngi gërëm yàlla mi aju not yàlla mi nga xam ne ku màgg la waaw wil Mustafa kaffal balaaya wa farraja ne ci dara ji yonent bi nag la ma yàlla fegale mboolem musiba yi ci la ma wuññale mboolem njàqare yi daan ne jazallahu xayral xalqi xayra jazaihi anil xurri man kaanu buduran wa asruja daan ne yàlla na ma yàlla fayal aw yiw nag yàlla na yàlla fay aw yiw ngën ji yonent yi te ngën ji mi def te ma yónent alayhi salaam fay ko ngën ji fayal ko saxaaba ya nga xamee ne ñoo doonoon ay lamp doonoon ay weer ci leeral daane waqaan ya baaxin kulla suin bi wirdi man li awraadihim fatxu lladi kaana murtaja ne yàlla fegal na ma moom mi aji des
bépp ñaawteef ci sababu si werdu gaaya nga xamee seen werdu ya caabi la ci lépp lu tëje bi li awraadihim fatxu alladi kaana murtada ña nga xëy seen werd alhamdulillahi rabbil alamin seen werd caabi la ci lépp lu tëje nee na yàlla fegal na bépp ñaawtu ci werdu yooya daan na nafa werdu cheikhin kaamilin kulla man ada alayhi ridal baaxi alladi daama murtaja ne ci werdu genn góor yàlla gu mat sëkk la ma yàlla dàqale képp ku ma noonu maa ngi ñaanal góor yàlla googee nag ngërëmal yàlla lu des sax lu sax yàlla mi nga xam ne dafay des rek di ko ñu yaakaar daal di waxaat ne nafa wirdu cheikhin kaamilin wala maha wirdu cheikhin kaamilin jumlatal xata alayhi ridal haadi alladi shakka axraja ne wirdu beneen kilifa gu mat sëkk faral na ma bépp ñaawteef daal di ñaanal ko ne yal na ko yàlla doon li ngërëm moom yàlla mi nga xam mooy aji jubal ji nga xamee ne génne na ci sama xol bi lépp luy sikki sàkk ci mbiri yàlla newaat na fa wirdu cheikhin kaamilin jumlatal xanaa am na beneen sëriñ bu mat sëkk boo xam ne nag aw wirdoom mooma fegal bépp coono daane alayhi rida taawin masiri wa adraja seetttt ne yàlla na ko yàlla gërëm mi nga xamee ne moom yàlla nga xam ne moo taxañ sama dox li ñuy wax tayyul masir jàng feneen ca midaadi moo xam ne tawaytu tariqal xawmi waxtam tidaahi wali xadal xaajaati bi rawdi wal basti ak tayyu nga wax tayyul masaafa mooy jaar ci yoon woo xam ne ci normal war nga koo dox 1 heure de temps yow nga dox ko ci 1 minute wala benn seconde loolu mooy tayyu am na cosaan ci diine tayyu zaman ak tayyul masaafa yëpp taxañ temps ak taxañ barab ndax subhaana asra bi abdi laylan min al masjidi haram ila al masjidi aqsa alladi barakna hawla bi yent bi jógee masjidul haram muy Makka di dem fële ca masjidul aqsa muy Quds ca Palestine boobu bu doon temps kese la temps normal la du xaj ci génn guddi te alxuraan neen subhaana asra bi abdi laylan génn diggante si gàtt ci guddi kon loolu tayyu zaman la dañ koo taxañal temps bi mu def ci temps bu gàtt loo xam ne bu doon temps normal kenn mënu ko caa def xaju ca ba tey tayyul masaafa it mooy diir bu gàtt diir bu sori ñu taxañal bu mu gàtt lool suñ bi nag nee na yoon wi ma jaar ba jëm ci suñu borom yàlla daf ma koo taxañal waaye nee na am na ci werdu waaye yàlla ju mat sëkk joo xam ne ci la ma sama faral coono may ñaanal waaye yàlla joojee nag ngërëmal yàlla mi ma taxañal yoon yi mu mel na ñett yooyu moo ci xawam escale ci yow ndax ba xam day wenn werd wala yenn werdu man nag jàpp naa ne damay wax ne nag firi waxu nitu yàlla firi waxu jàmbur donc sax rek yombut ndax man ngaa dégg li fekk moom leneen la ci jublu waaye fii buñ sukkandikoo ci wàllu balaaxa day wàllu ëdëb daañ mën a xam ne du kenn ndax ñëwoon na ci téere balaax yoo xam ne summa min al qawaid al mustahira ida atat nakiratun mukarrara taxayara wa in yuharraf thani tawaafaqa kada al muharrafani shahiduha alladi rawayna musnada lan yagliba al yusrayni usrun abada boobu yunti boo xam ne lan yagliba al yusrayni usrun xam ne daan yu suruf sarxi alam na sa suñu borom ne inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra usru yi mu def ko maarifa kon day wane ne benn la yusru yi mu def ko nakira day wane ne kon ñaar la maanaam ñaari nakira loolu xaaxira bi ku mel imaamu Subki rahmatullah day moo ci xaw a njëriñ waxta wan waaye radd nañ ko li leer mooy ay nakira bu rotee ci wax du kenn kon nafa wirdu cheikhin maha wirdu cheikhin nafa wirdu cheikhin ñett yooyu bu ci nekk cheikh yooyu bokkul ndax ay nakira mukarrar la kon ñan la li leer mooy al masayixu salaasa li ma waxoon ne masayix yi sayiduna Jilaani wa Chazali wa Ahmad Tijaani wane samay sëriñ ci tasawuf ñett ñii la masayix yi sayiduna Jilaani Abdul Xaadir Jilaani mooy sama sëriñ la Abul Hasan Chazali sama sëriñ la wax na it Cheikh Ahmad Tijaani Sarif sama sëriñ la loolu ci ngay yëg ne kon ñetti masayix yi mu tudd mooy ñooñee ñu xamoon ndax dégg nga feneen radiya anni sibtuhul Jaylaani kon demee cheikhun kaamil gu njëkk gi mu wax ne ci werdoom la ma yàlla fegale pexem bépp noonu kooka jàppal ne kon Abdul Xaadir Jeylaani bëgg a wax ndax moom laa njëkk a tudd ci yim ko tudd yu bare bare da ngay seen ci bii mu naan radiya anni sibtuhul Jeylaani alayhi ridwaanu la fi axlaani mais Abdul Xaadir Jeylaani surtout yonent bi la waaye gërëm na ma yàlla mi ma teg ci kaw nag yëkkati ma yàlla na ko gërëm moom daan radiya anni sibtuhu abul xasan si ma xam surtout yonent moom itam gërëm na ma bala alayhi ridwaanu yuxallidul xasan yàlla mi xamee teraanga ju sax ci adduna moo ko fi def yàlla na ko gërëm mooy itam daan radiya anni sibtuhu Tijaani surtout yonent bi Cheikh Tidiane Sarif moom itam gërëm na ma daane alayhi ridwaanu mu bii dil jaani yàlla mi xam mooy alak bépp tooñkat
yàlla na ko gërëm mooy itam kon miin na saa yi doon tudd njëkk a tudd si Abdul Xaadir Jilaani kon bu tuddee fi ñett sëriñ tam njëkk a wax du am ngant nga jàpp ne Abdul Xaadir Jilaani la ci tudd jublu ka ci topp Chazali Abul Hasan Chazali ka ci topp kii Cheikh Ahmad Tidiane Chérif da ngay dégg Sëriñ Basiru yara imal kamali fi saada min turuxil masayixi thalatha tariqatu cheikh al imam al jili wa Chazali haiz tafdili summa abil abbasi faxril kummali man xukmum fi lxasdi xukmul awali ah miin nañ daal fu ñu leen di taarixale di njëkk Abdul Xaadir Jilaani kon man nga kim njëkk a tudd nga jàpp moom la ci ndax fii Sëriñ Basiru daa wax ne yow miy sàkku yoonu mat yow miy sàkku yoonu texe ci ñetti yoon yii nii daan ne yoonu fa ca jiitu mooy yoonu Abdul Xaadir Jilaani yoonu Abi Hasan Chazali mi nga xam ne ko làq ngeneel la yoonu Abil Abbas Ahmad Tijaan mi nga xam ne mooy ndamul puukareel kummalul xaarifiin yëpp kummal mooy seen ndam eyo léegi kon foofu da nga yëg ne miin nañ bu leen tudd njëkk Abdul Xaadir Jilaani kon fii amul ngànt fi nga ne nafa werdu cheikhin kaamilin gu njëkk googu Abdul Xaadir Jilaani jublu maha werdu cheikhin kaamilin gi ci topp Abul Hasan Chazali nafa werdu cheikhin kaamilin gi ci topp Cheikh Ahmad Tidiane Chérif la ci jublu mën nga jàpp comme noonu am na feneen foo de li xuttama faaxa bihi al Jilaani alayhi ridwanu alladi alaani ilayya xuttama bihi Abul Hasan faaxa bi xidmati nabi jaddil Hasan tammamta li bi ma bihi Tijaani faaxa wa kunta li bil marjaani alayhim ridwanu wasalaamu kama bihim qadin tafadalaamu wane ne yow yàlla la Abdul Xaadir Jilaani yoroon ba kawee ku dul moom wa matal nga ma ko jox ma ko ah kon yàlla na ko yàlla gërëm daan ne la Abul Hasan mooy itam kawee woon jox nga ma ko ci liggéey gi ma doon liggéeyal maamam ji yonent bi daaye tam mam tali bi maa bi hit Tijaani faaxa la sama Tijaan yoroon ba kawe ñëpp yi mooy itam mottali nga ma ko ci lang ma jox te jëlee ko ci ñaar yooyee faaxa ba kuntu bi ma jaane daane kon nag yàlla na yàlla gërëm leen te dolli seen jàmm ni ki yàlla dàqe ci ñoom lëndëmu kéefar lépp lu ci na yàlla dàq nag ci dara ñetti sëriñ yooyu kon daal miin na moom sëriñ bi fu muy tuddee ñetti sëriñ yooyu jiitoo Cheikh Abdul Xaadir Jilaani teg Cheikh Abul Hasan Chazali teg ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif kon fii da ngay jàpp ne ñoom ñett ñooñu dong lay jubluwaat ba tey ah maagale firi mi moo xam nafa widu cheikhin kabi jubal xam alayhi ridwanu taawin masiri wa adraja daane ilallahi wal muxtaari qad kuntu saa'ira ne damaa jóg bu yàgg dox jëm ci yàlla ak yonte bi képp mahal xurri waaye gungenteeg way baax ya sang ya wa saadaat ak sang ya is lay nu naa daja ngir ne sunu guddi dafa lëndëm këriis kuy dox ci lëndëm nag war nga ànd ak ñu leer waaw daane li rabbi walil muxtaari qad sirtu wasila bi awradihim daane seen werd yooyu ñoom ñett ñooñu laa doone ko àgg ci yonte bi alayhi salaam ak yi ci yàlla subhanahu wa taala kon da ngeen foofu ba tey lu gën a firndee na ñett sëriñ yooyu wax jublu ci kenn ñoom ñett la jublu mooy bi awradihim googu ak li awradihim gële waxaani ya baaxin kulla sami bi werdi man li awradihim werdu yi gaa yi ne seen werdu ya ci la yàlla ubbee lépp lu mu tëj fii mu ne bi awradihim ci seen werdu yi laa àggee ci suñu borom ci seen werdu laa àggee ci yonente bi alayhi salaam daan ne wal xitlu bi sayfi wuddi jaa samam noonu nag ci jeesi lañ ko tere dog ay awdaajam wuddi jaa ko mooy xatxul awdaaj wadaj mooy siddi yi nga xam mooy siq ak bulxum bu ñuy rend li ñuy dagg daal di wax ne li rabbi wali muxtaari kulli bi lantihaa waxat sax na kulli xam masay wa awlaja yàlla tàbbal na sama lépp ci biir yonte bi maanaam sama lépp daal mi ngi ci biir yàlla biir yonte alislam sama dara génn yàlla ak yonte bi waxat sax na kulli xam masaamin yàlla dox na sama digg ak lépp lu ñaaw foofu nag fu mat a taxaw seetlu te fu raak lu la it pas-pas bu ñaaw bu waay yor ci wàllu diine yaa boole si bi sabab waaye suñu tubaab bokkut ak yow dara ndax waxat saa nag kulli am masaawin jëf yu ñaaw ak jikko yu ñaaw lu mu doon ku ci woddoo dara fiqoog sëriñ bi dara si bi yàlla ak gën a lépp daane xadaani rabbi bil muqafa wasilati alayhi salaam allahi ma daama mawlida yàlla nag mi may ak njub may ma gindeeku ci dara ji yonente bi xam ne mooy sama wasila nag daane alayhi salaam allahi ma daama mawlida boo xoolee fii nag widaad liman fii xurbati qaada maxraja bi wérdin asim baxda ma kuntu muxraja fii damay jàpp ne man na junj ba tey werdu boppam nag ndax yàgg naa ñaan yàlla mu jox ko werdu boppam yaa ngi dégg kammil muradi bi tamlikin wa talqiini ma ko wax ci nuunu ya kammil muradi bi tamlikin wa talqiini yow yàlla nag ma motlil sama bëgg-bëgg noo ma koy motle mooy ci jox ma sama werdu bopp waxee man maa koy moom nga moom loo ma ko sa bopp sawal ma ko sa bopp donte yëla jëriñoon na ko moo tax bi mu demee ba suñu borom baaxee ko werdu bopp muy werdu maaxuusit teewul mu wéy di joxe werdu xaadir ca ñam jàpp ne moo yàlla ci ñoom di joxe werdu Chazali ci ñam jàpp moo yàlla ci ñoom di joxe werdu Tijaan ci ñam jàpp ne moo yàlla ci ñoom ndax simi lu wax na ne bi ko yàlla joxee moom sëñ bi werdu boppam fii ci Sarsara ci Mauritanie daan def ne képp ko xam da ngaa yoroon wenn werd te bëgg a jaayante ak moom
man ngaa jaayante moom te wéyal ci werdu wa te am pas-pas ne ci moom nga ko jëlee ndax liggéeyal la borom awraade ba am sañ-sañ bañ jox ko ndigal ci mu am sañ yu joxe ko nañ koy joxee bu ko defee bu fekkee ko xam ne daa mën a boole ñaar yi bu boole benn ba mu yéene ci tabarruk fekkee ku mënta boole yëpp nag mu yor werdu boppam bu fekkee ci moom nga aju mu ngi yor werdu boppam wii di maaxuus te boobu yàgg naa ñaan suñu borom jox ko werdu boppam day mel ne àgg na ci kumbalu xaarifiin yi daan tarbiya di àgg ay nit di leen tarxiya ak di leen tasfiya ak di leen yéege te amagutoon werdu boppam ndax loolu lépp ci tukki bi ginnaaw tukki bi ñëwee ba Mauritanie ci la am werdu boppam day def ma malakanil maliku wal maliku alladi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal waxdu li fi ramadana na jasa ne yàlla mi nga xam ne mooy aji moom lépp mooy buur di bummi moo saña moom loo it may na ma tuyaabu ju rëy jox na ma pay gu rëy jox na ma may yu rëy waaye lam ma diggoon mot li na ma ko ci weer ramadan fii wax nañ ne mi ngi jublu weeru koor bi ko suñu borom joxal boppam al werdul maaxuus kon tam min mu daal bi tam li ko taxee day wane ne am na werdu boppam mooy tam wax na bokku tegee waaye lam la wut ci yàlla lépp làq na ko laataa muy jël werdu boppam ñi ko toppoon ñi ëpp it yéegée na leen ci wàllu tarqiya ak tasfiya ak tarbiya bañ bokk ci kummulu aarifina billahi yi te taxagutoon mu yor werdu boppam moom mi noonu tarbiya ci al awraadu salaasa yooyu loolu jublu ci waxaani baaxin kulla su in bi werdi man li awraadihim fatxul la ji kaan lépp lu tujjee werdu yetti gaa yooyu mën na ko ñetti kilifa yooyu mën na ko ubbi boo ko toppee de dina gudd lool wallahu taala ahlam bi sawab wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëñ Cheikh waa kay ki nga wax ne dafa doon julli ànd ak imam waaye ñu rawee ko ñaari rakka léegi imam bi ñaari rakka yi mu rawee kenn ci maamum yi def na ca luy waral sujjóot xabla salaam kii ñëw ànd moom ci rakkam ñetteel bi rakkam ñetteel moom mat na dara manqué wu ci bu ñeente bi noonu bu sëlmalee maanaam buy sujjóot xabla salaam ndax caar nag da ko cay topp waaw da ko cay topp ndax imam mooy gàddul maamum njuum te lu maamum juum kon bu imam juumee maamum daf ko ànd moom donte moom lam juumee def na ko waaw ndax moom bu imam sëlmalee dana jóg fay ñaar rakka te ñaar rakka yami fay da koy matal waaye du tee rek bu imam di sujjóot faaw mu sujjóot ko julli daal képp ko xam am nga ci ab rakka bu imam di sujjóot baax da salaam baa xabla salaam faaw nga ànd ko ak moom bu dee baax da salaam bu sëlmalee ba koy sujjóot yow bu ko fa xaar jógal mot li lam la ray woon boo noppee sugusee baax da salaam ba donte le yow defoo luy waral baax da te bokk imam di fekk ne dugg julli gi waaye du tee danga ko def bu dee xabla salaam nag moom bu ko imam di sujjóot ko ànd ak moom bu siggee ba sëlmal nga soog a jóg fay lañ la ray woon ci julli gi noonu lay demee xam naa ne maa ngi dégg nga mel ne da nga wax ne daa bàyyi woon fatiha te mu sujjóot ba xabla salaam fatiha ku ko bàyyi dugg sujjóot xabla salaam moom bu dee ci mashhur ci mazhab imam Malik bi ñu ne ku bàyyi fatiha day mel ne rakka booba day yàqu bu fekkee fàttaliku nga ko laata rakka ba di jeex da ngay ilga booba maanaam bu fekkee da nga ko fàttaliku fekk nga rukon ci benn rakka ba noppi bi nga ko fàtte yéegéen ne rakka booba yàqu na da nga koy neenal yokkaat beneen boo noppee soog sujjóot ba xabla salaam wallahu taala ahlam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullah waaw kay sëñ Cheikh loolu nga wax la ñu tuddee jalsatul istiraaxa ci julli muy nag masala bu bari ak wuute ci ulama yi jalsatul istiraaxa muy am ci rakka yu tuul yi comme tey fekkoon da nga ne ci rakka bu njëkk nga jàng fatiha ak sa rukon siggi sujjóotaat siggi boo siggee sujjóot ba da ngaa war a jóg taxawee léegi nag ñi saxaal jalsatul istiraaxa dañu am boo siggee ci sujjóot boobu doo jóge ci suuf rek daal di taxawee da ngay siggi ba mel du toog tuuti daal di soog a jóg jëm ci rakkam ñaareel nga rukon siggi sujjóotaat siggi toog taaya boo toogee taaya ba sa taaya njëkk jeex nga jóg ñëw indi rakkam ñetteel boobu mooy itam boo ci jàngee faatixa képp rukon siggi sujjóot siggi boo sujjóotaatee bul jóge ci sujjóot bi noonu rek dem taxaw da ngay tiggi toog tuuti soog a jóg tax loolu tuddee jalsatul istiraaxa nag ulama yi dañ cee wuute gu yaatu ñenn ñi saxal nañ ko ne lu war a am la ñeneen ñi dàq ko mazhab Maalik bi nekk na ñun ñi dàq jalsatul istiraaxa ci la bokk foofu dinaa profité leeral fi dara loo xam ne lu mat a bàyyi xel ci ñuy jàng xam-xam ak ci jullit ñëpp sax laay wax sunna ab jullit du xam ne sunna la mu tey woroo maanaam muy waroog sunna sa ndax yunte moo ne sallu kamaa ra'aytumuunii usalli kon lépp lu sax ne sunna la ci ak julli ab jullit du ko daw du ko gàntu lépp diine sax lu ci sax di sunna ab jullit du ko gàntu léegi nag sa mbokkum julli mi ngay wuuteel ba tax ngaa ko da ngay def biddaa ak fonkoo sunna weddiwut sunna saw déggin la teg ne daal di jël dégginu boppam mooy itam saw déggin nag sa ñëw ne mooy sunna jalsatul istiraaxa ulama yi dañoo werante ne ndax yonent bi daana ko daw ko def looy problème bi
daa am leen ci saxaaba yi Malik ibnul Xuwayris dafa ñëwoon ci yonent bi alayhi salaam jàngee ci moom julli ci bayaanul fi'l yi maam yonent bi julli muy gis mais noppee ne yonent daal koy yebal na demal say bokk bu demee nga leen di xamal ni ñuy jëfee nanga maanaam wax ba ne ko sallu kama ra'aytumuni usalli bu ngeen demee ca sa bokk ya na ngeen di julli comme ni ngeen mooy julli Maalik moomu nag xadisam bi mu jàngalee julli daf cee di jalsatul istiraaha ndax yonent bi bu taxawee ci rakka yu tool yi mu benn rakka bu ci jógee jëm ci ñaareel du jóge ci jóge rek dem faaw dana mel lu xaw a jekki tuuti toog si gàtt nag soog a jóg jëm ci rakkam ñaar bu jógee rakkam ñetteel jëm ci ñeenteel it faaw mu toog si soog a dem leen soxna yi dàq ko daan ne saxaaba yi jàngale julli yonent bi bari nañ te déggun ci benn xadis boo xam ne tudd na jalsatul istiraaha boobu Maalik rek ko tudd ci xadis Maalik ibnu Xuwayris rek moo ko tudd ci xadis loolu tax ñu am ci wuute même ña ko saxalit wut nañ ci nuñ koy toogee ndax dañ koy toog comme toogaay bi ngay toog boo si toogaay bi séparé ñaari si jóot comme boo si boo ci génn ni ngay toogee ndax noonu ko toog jël istiraaha wala jël si istiraaha da ngay def li wax coofeerlu rek mel na lu xaw a capp tuuti waaw ak it bu fekkoon da nga siggi kàbbar ko comme bi ngay siggi pour toog wax daa ko boo jógaat ndax dañ kàbbar doo kàbbar lunt yu bari yi ci nekk daal moo waral lenn ci ulama yi saxal ne donte am na taw yoo xam ne sax daif la ñoom dañuy jàpp ne xëy na Maalik ibnu Xuwayris mi ko solo ci yonent bi daa ko yonent bi xaw a jëm mag di ko sukkandiku mais du mën a siggee ci sujjóot rek jëm toog waaye loolu dana xaw a kiimaane tuuti dana xaw a naqari dégg tuuti voilà ku daal ku koy jullee am na cëslaay ci saxaaba yoo xam ne loolu lañ gis daan ko def ku ko dul def it am na cëslaay ci saxaaba yoo xam ne dañ ne bokkul ci julli ñoom dañ ne bokkul ci julli am na yu jàpp ne hadis bi ki ko tax a jóg mooy ki nga xam dafa tële mag wala ki wéra di ngay mënta ne ñokket ci sujjóot taxaw na si gi mën na coow feerlu cogandaayu toog tuuti sooganum tëdd waaye daal masal bale ak wuute la moom jël isra bu dee ci musulmaan gisuñ ko moom gisuñ jël isra li ñu bëgg mooy boo sujjóotee na nga sëgge noonu sëgge bi tege suuf na say woom jóg rek say loxo fekk si kon nga jóg taxaw waaye bul siggi ba toog soog a jóg noonu la boom ko sax naxsale woon bu kenn nag gis xadis Maalik boobee Maalik ibnu Xuwayris daa ne mbësamati fii dañ soo roy sunna déedéet roy sunna bu nangu woon ne sunna su sax la ñoom duñ ci am lu ñuy wute waaye xëy na nanguwuñ ko mbaa buñ ko nangoo ñu jàpp ne xëy na aw kii la daal maanaam ab xat yi ayniya mooy tolluwaaye ko laajoon waaye du num daa jullee waxtu nekk moom yonent bi wala kulli daal masa bi ay wax la daal la cay dig maandu na mooy kenn ku nekk jàpp ca ba ko doy ndax du ceegee dañaa dëggay genn moom benn mu sax wala saxut jóge ci yonent bi waaye bu fekkoon ñëpp dëppoo ci sax na kon dañ dëppoo di ko def bu fekkee amul ay taay bi lu koy gaara yu mel noonu wala taala aham bi waaleykum salaam wa rahmatulah bu dee sa laaj bi nga laaj bu am solo la xam naa waxoon nañ cay wax muy ki nga xamee ne dafa mel ne telutoon a gërëmloo ay way juram bañ làq woon ko ginnaaw nu muy def ñaan a ngi fi ndax yonent bi waxoon na ci benn xadis ne ida maata ibnu adam inqataat amaluhu illa min salaat aw kama qaala alayhi salaam ne nit ki bu faatoo ay jëf yi ko mën a jox ak yiw yëpp dafay dagg day arrêté ba mu des ñett muy tudd ci sadaqa jaariya ilmun yuntafa'u bi waladun salihun yad'u la sadaqa jaariya mooy loo fi bàyyi loo xam ne njëriñ la day wéy comme tey forage boobu noonu ngir yàlla wala jàkka jo tabaxoon ngir yàlla wala kër goo tabaxoon def ko dëkkuwaay ñi amut fu dëkk ngir yàlla wala doon sax garab goo jëmbatoon bëgg nit ñi di ko kerloo ngir yàlla loo xam ne daal mën nga faatu ba ko fi ñu wéedi ko jëriñ mooy sadaqa jaariya loolu tuyaab ji lay fekk fa nga ne lu ma ta bàyyi xel la bi ci def mooy ilmun yuntafa'u bi xam-xam boo xam ne da nga ko fee bàyyi muy xam-xamu diine nga faatu muy wéy ñu di ko tasaare kooku ba tey mooy itam tuyaab ji lay fekk fa nga ne ka ko ñette mu ne waladun salihun yad'u la doom ju baax joo fi bàyyi mu lay ñaanal kon nit ki war a dabetale ngërëm da war a sàkkoo ngërëm loo jëm ci buy dund bu faatoo te tam xaw a ñaaw njort ne jotu koo am mën na koo dabaatal ci noonu yitte woo ko di ko ñaanal li alxuraan ñaan ga nag bari na loo mën a ñaan si way ci rek ci lu jëriñ jàmm suufa baax na waaye alxuraan ne woon na yonent bi waxul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaani saxiira waxul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaani saxiira loola doonte xeetaat bi jëmbul ci ay way juróom waaye la ci alxuraan sax waxal yonent bi lay waxal kon day mel ne jaam bi jullit bi sañ ñay jàngi ñaan woote di ko bari rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaani saxiira mooy yàlla na nga ma leen yërëmal sama wayjur defal jàng rabbi xfir li wa li waalidayya yooyu nga ñëw ci alxuraan mooy itam maanaam daal di ñaanal njéggalu yàlla ndax njéggalu yàlla ci lépp ne ku yàlla jéggal sa aajo faju yàlla na yàlla jéggal kon di leen ñaanal njéggalu suñu borom di leen sàkkal ay sarax mooy di sarxe luñ mën a jariñoo loxo nit mën na koo jariñoo yéen leen tuyaaba ja loolu day àgg liñ am wuute mooy jàng alxuraan hadiyaal ko tuyaaba ja day àgg wala du àgg te wax bi gën a dëgër mooy day àgg defoon na ci bu bu xaw a yaatu tuuti ay jamono jàng alxuraan daan ne yàlla maa ngi lay ñaan lii ma jàng ci alxuraan tuyaaba ji nga ci diggee yàlla nag ma ko jox te ful ko
defal ma ko ci tiirub jëfi yiwu diw sangam wala jotali ci ruuxuk diw sangam loolu insha allahu taala day àgg indi woon na ci aqwaalu ulama yi li ci gën a dëggal mooy day àgg naka noonu am na ko masalaaj yonent bi lu mel noonu it comme lii mu ne ko bokk na ci nga mën a ci làq ginnaaw bu faatoo ngay jokk seeni soppe comme ñi nga xaritoroon nga deen jokk defar sa bopp yi ca la bokk defar sa bopp ba seenu da du yàqu ci àdduna ngir yow fañ nekk it bu leen yàlla wane say jëf duñ ca amu naqar kon defar sa bopp di toppatoo seeni soppe te tàmbalee ko ci njabootu seen njaboot comme say mag say rak say yaay ak say wujji yaay yooyu daal toppatoo ñooñu rek lépp ngir dabu ci ngërëmam yàlla mën na ko ca jox insha allah taala lu ma tax yitte war a nag yéen di waxoon ne yéem naa kii dund ki way juróom bañ xéewal ginnaaw te amul aljanna kon day mel ne moom occasion boobu mënu koo gën a rëy ni ki war naa profité ci ay way juróom bu fi defee comme yar sa bopp ci ni ngay jëflante ak ñoom buñ faatoo nga yar sa bopp ci ni nga war a jëflante ak ñoom imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqulhuma uffin yàlla ne buñ demee ba nefi ñoom ñaar ñëpp li mag wala kenn ki nefi fala taqulhuma uffin mooy bul ne seen kanam bu leen ciibutu bul wax ak ñu wax yéen ku leen jëppi bul tax ñu ragal la ci tontu dara na mel ne da nga leen ruus ba ragal leen waaw bu ñuy wax nga dem sa kàddu ba lu leen neex wax la maanaam nit ki gën ci nit ñi mooy ki way juróom yàpp waaye ki nga xam ne moom way juróom booy nu ko bëgg wax sax dana ko saam loolu amul solo de wala dox na uffin ne wala tanharhuma bu leen sax gëdd booy wax ak ñoom bu sa kàddu jóg mukk waxul lahuma qawlan karima da ngay wax ak ñoom wax ju sedd te teey te neex te dal waaw waxul rabbi xam kama rabbi saxira te di ñaanal njéggalug yàlla bu fekkee dañ laa ginnaaw faatu même bu ñu dund sax yàlla na nga sàkk ab dog boo xam ne saa yoo noppee ci julli say julli juróom da nga leen sàkkal seen ñaanu bopp da nga ñaanal say wayjur njéggalug yàlla ñaan leen yërmande yàlla ñaan leen sàkk bu sax dàkk sutura sax dàkk buñ faatoo nga ñaan leen njéggalug yàlla bu sax dàkk ak yërmande yàlla bu sax dàkk rek wallahu taala ahlam bi sawaab